Serigne Abdoulahi Mbacke Serigne Abdoulahi Mbacke mi ngi gane àdduna ci atum 1907 ci dëkk boobu di ca yéen Jolof di doomu ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim ak ku ñuy wax soxna Faatumatu al Kubra. soxna Faatumatu al Kubra mi naaru gànnaar la bu Serigne Touba Seexul Xaddiim jële woon gànnaar. soxna Faatumatu al Kubra mi ti moo meññ ki di Serigne Abdoulahi Mbacke. Serigne Abdoulahi Mbacke nag feeñ jamono ci atum 1907 ci weer wi di weeru septembre te weeru olofa nag mooy weeruñ tudde weeru baraxlu ci atu gàddaay bi nag mooy atum 1325. Serigne Touba Seexul Xaddiim ci mois de juin ci atum 1907 lañ ko jëlee foofu nag ci gànnaar indi ko nag ci Ceyeen Jolof. ci mois de juin boobu la def Ceyeen Jolof juillet août septembre kii di Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi nag feeñ jamono mu feeñe jamono nag Ceyeen Jolof di ñetteelu résidence surveillée bu waajuram Xaadim Rasuul. Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi nag amul kenn nag kum bokkal waajur wu jigéen di soxna Faatumatu al Kubra mi benn doom la ci soxna Faatumatu al Kubra ak ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim bi mu matee dal alxuraanul karim moom Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim moo ko dalal alxuraanul karim ginnaaw bi nag la ko jébbal Serigne Ndaam Abdourahman Lo ci ndaam daaru Halimul Xabiir ci loxoy Serigne Ndaam Abdourahman Lo la jànge alxuraanul karim waaye nag ci njaareem la bind nag lii di kaamilam ci teewaayu ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim muy waajuram ginnaaw njaareem nag la ko ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim jébbal rakkam ja maam Cerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru ngir mu jàngal ko xam-xam ci loxoy maam Cerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru nag la nekk ba am nag lii di xam-xam mu jóge waat nag ci waajuram maam Cerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru delsi waat nag ci loxoy waajuram Xaadim Rasuul ci njaareem Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi nekkoon na ku sës rëkk nag ci ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim waaye booba itam tuut tànk la bokkoon na ci doomu Serigne Touba Seexul Xaddiim yu gënoon a nuru seen waajur wa Xaadim Rasuul ba tax na itam mag ñi nekkoon nag ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim ci njaareem buñ masaa gis kii di Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi laataa ñuy xàmmee ba xam Serigne Touba la waaw wala déet Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi da leen a romb ba noppi buñ déggee kàddug Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi itim laataa ñuy xam ba xam ku baax ki Serigne Touba la waaw wala déet itim Serigne Abdoulahi borom Deurbi dafa waxaat ak ñoom loolu itam taxoon na mag ñi joxoon ko cër bu baax a baax itim loolu itam taxoon na ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim nanguwul woon Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi sori ko ndax kat ñoom ñaar kiif ndax nurooguñu nuroo woon ci lépp loolu itam taxoon na ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim daa sàmm bu baax a baax kii di Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi ba tax na dawul nangu mu di ko sori dawul nangu itam muy génn ndax yéemu gu mag ñi daa yéemu ci kooku di Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi ndax nim nuroog waajuram Xaadim Rasuul ba kenn mënu leen a xàmmee ngir firndeel ne rek ku nuru woon waajuram Xaadim Rasuul la ba mag ñi itam seede woon nañ ko ndax soo demee ci wolofal gi Serigne Moussa Ka bind tudde ko xarnu bi ci bi muy tudd mbooleem njabootu ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim bi muy tudd kii di Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi ca jikko ja ak melokaan wa ak nurugum nuru woon Xaadim Rasuul moo xam ci taxawaay moo xam ci waxiin moo xam ci doxiin ci gàttal daal soo masaa gis Seexul Xaddiim gis Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi mënoo leen a xàmmee ci tolluwaay ci lépp moo tax bi Seex Moussa Ka di tudd mbooleem njabootu ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim ci xarnu bi ba muy tudd Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi noonu mu nuroo woon ak ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim la indi comme seede ba tax na sax boo dégloo wayi bu baax a baax Seex Moussa Ka ma ngay wax ne bambam xarnu bi daal moo delsiwaat ci Serigne Abdoulahi borom Deurbi wala Serigne Abdoulahi borom Deurbi moo delsiwaat ci bambam xarnu bi kon daal kenn lañ woon ñu teewlu li Seex Moussa Ka seede ci Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi te wolofal gi mu bind tudde woon ko xarnu bi te bi muy tudd mbooleem njabootu ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddiim melokaan waa taar ba ak nuróogu Serigne Abdoulahi Mbacke borom Deurbi nuroo woon ak waajuram la ko seedeel moom doomu Seexul Xaddiim boobu ñu teewlu ko allahu moo di jenn waay moo jàpp doom def kana baay mukk benn taxawaay Abdou di bambam xarnu bi boo gisee muy samandaay Seex Bamba ñoo nuroo jetaay nuroo yaram nuroo sewaay nuroo deej ci xarnu bi nuroo doxiin nuroo waxiin nuroo jëm ak meloog doxiin bu yeenga waa nga ne keneen Bamba ñaat ci xarnu bi moo di walax njaanu jinaan bu yen ka xool nag ba di kañaan ni tee bee gën a daan bàyyi ma leel xarnu bi moo doon tabgawan ca moom moo doon njàmbaar gi ci moom seen baay seddale jikoom seddi koli ji xarnu bi maa gën baaraw na saayiram ndey gaaw a soppee biram mbir ma ca baay may mbiram mu yor jaloore xarnu bi yàlla nañ ko dolli ay murit te yàlla raw pexe marit te yàlla mu judi farit
ba tolle gaa yi xërnu bi way yooyu la Cheikh Moussa Ka seede ci sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi loolu itam day firndeel na sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi ku nuroo woon ak waajuram xaadim rasul la ndax kat bi Cheikh Moussa Ka di way nag lii di xarnu bi ci mbooleem doomu seexul xaadim kenn ku ne bi mu lay tudd ci sa jikko ak sa melokaan moom nuroogum nuroo woon ak waajuram di wax na yàlla buur bi tabaaraka wa taala moo indiwaat xaadim rasul ci jëmm ji di sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi Cheikh Moussa Ka yàlla na la yàlla fay ci leeral googu nga ñu leeralal kii di sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër gi ak nim nuuroo woon a xaadim rasul sëriñ Abdoulahi borom Deurbi itam yàlla na yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem mu wéy nag nekk nag ci loxoy waajuram xaadim rasul ci dëkk boobu di njaareem ba ni waajuram génnee àdduna ci le 19 juillet 1927 sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi nag doog a jóge njaareem ñëw nag jébbal léppam nag magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi nag bi mu ñëwee Touba te wetu magam ji Cheikh Mamadul Bachir Mbacke ci quartier bi di Touba Daarul Minnam fa la dëkke fi mu dëkkoon ci Daaru Minnam moom sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi moo dend ak kër sëriñ Abdoulahi Jaxate foofu la amoon këram nekkoon fa foofu léppam nag jébbal magam Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke ndax kat moom lay xoole xaadim rasul ginnaaw bu mu ñëwee Touba nag ci quartier bi di Daarul Minnam ci wetu magam ji Cheikh Mamadul Bachir Mbacke kii di sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi nag wéel na am njàngam ci sëriñ Habibu Mbacke imam ngir gën a giiju nag ci grammaire arabe ndax sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi nag ku bëggoon am njàng la ba ci mois de novembre ci atum 1929 ci mois de novembre ci atum 1929 nag la ànd juróomi kilomètre ginnaaw Touba mu sanc nag fii ñu tuddee Daaru Rahman nag bokk na ci tur yi ñu koy woowee ndax kat ci yéen la feeñe jamono ci atum 1907 ci yéen googu nag waajuram xaadim rasul amoon na fa ñaari kees ci kër gam fa nekkoon genn gi mu tudde ko Daarul Quddus gi cité sitim mu tudde ko Daaru Rahman googu nag la faye dëkkam bii mu tuddee Daaru Rahman ndax kat ci yéen Jolof la feeñe jamono ci atum 1907 te waajuram amoon na fa kees gu tudd Daaru Rahman ginnaaw bu mu sancee nag dëkk boobu di Daaru Rahman ci mois de novembre ci atum 1929 damoon na seeti nag jàmbaari ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaadim di sëriñ Mbacke Bousso mu boole ko kenn ci borom xam-xam yi nekk foofu ci moom ngir itam mu mën koo wétti li ci dëkk boobu di Daaru Rahman ci la ko kii di sëriñ Mbacke Bousso boole ko ku ñuy wax sëriñ Cheikh Fati Kandi Bousso sëriñ Mbacke Bousso sax keroog mi ngi wax sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi sëriñ Cheikh Fati Kandi Bousso mii kawar gu weex dong nag lañ ko ëppalee waaye xam-xam moom macha allah sëriñ Cheikh Fati Kandi Bousso moomu nag nekkoon nag ki di sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi ci dëkk boobu di Daaru Rahman yoroon na fa itam daara ci dëkk boobu di Daaru Rahman ba tax na sax am na ñu wax ne sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi itam daana jàngaate ci moom waaye daal li wér te wér mooy daara jooju mu fa yoroon mbooloo mi sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi yoroon di leen tarbiya moom moomu moo leen doon jàngal lii di xam-xam ak alxuraanul karim foofu ci Daaru Rahman sëriñ Cheikh Fati Kandi Bousso moom sax bi mu nekkee ci loxoy sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi te sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi joxoon ko daara ja moom moomu di sëriñ Cheikh Fati Kandi Bousso def na ay way nag ci sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi soo delloo ci way yim def nag ci sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi mag ñuy wax jikkoy sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi ak melokaanu sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi wayu yaatu daal la sëriñ Cheikh Fati Kandi Bousso jagleel doomu Seexul Xaadim boobu ci taqoogum taqoo woon ak sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi ñu teewlu ko inna abdal aziz fi rawdati jannatun aynat bi ma'in furati juuduhu kal watfa wa wajhu habibi dunahu zuhratun min an-nayrati qalbuhu wal yadani rawdun wariqun fa husamun fadimatun lil ufati inda dari arrahmani dari muqamin dari abdil aziz sil faydati tilka darun qutufuha qad tadanat wa hiya darul khuyuri wal barakati habasa abdullahi kana banaha بالتقى والهدى عن الترهات ساكنوها في خطة وحبور فانتياب الكباب والثمرات فكؤوس ملأى بصرف أتايا بأباريق بن سنتوسات وندام عبد العزيز شراف فيدير الكؤوس والتاسات نحو جيفال نحو فك حشاء في بل المود مدرة المكرمات عندنا ما تهواه نفس الذي زاهر وما قد تلز عين الآتي من يزر دارنا بقلب سليم يرجع بالمنى وبالطيبات فسلام عليك في خير دار ما تنزهت فيه الروضات way yooyu nag la sëriñ Cheikh Fati Kandi Bousso defoon nag ci sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi mu wéy nag nekk Daaru Rahman di bay di liggéey di tarbiya mbooloo mi ko topp ngir ku baax
baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ay at nag la def nag ci dëkk boobu di Daaru Raxmaan taxawal nag liñ tuddee ay siyaan ndax kat booba kat ci Daaru Raxmaan googu sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi gasoon na fa lu tolloog ñetti siyaan yooyu nag sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi ci xelam mu ñor ak nurugum nuru woon ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ndax kat soo demee ci xarnu bi di Cheikh Moussa Ka di wax melokaanu Cheikh Abdullahi Mbàkke borom dër bi ma ngay wax ne itam ku nangu woon a liggéey la ku xarañoon la ngir nurugum nuru Xaadim Rasuul ci liggéey loola itam taxoon na ñetti siyaan yooyu sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi xëttale leen ba ñetti siyaan yi xëttaloo ñetti siyaan yooyu nag bi mu leen xëttalee kii di sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi nag taxawaloon na fa liñ tudde ab dër muy toolu jardin boobu sax tax na tur wii ñu koy wooye muy sëriñ Abdullahi borom dër bi dër boobu mooy li ko waraloon dër boobu itam ci xalaatu sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi demoon na ba daanañ togge ab ceebu jën ci dëkk boobu di Daaru Raxmaan lu dul xorom ci dëkk boobu lay jóge ndax sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi ginnaaw bu mu xëttalee ñetti siyaan yi yónni woon na ay nit ci dëkk bi di Ndar Géej ñu dem nappal ko ay jën ñu indi woon ko itam ci siyaan yi bàyyi leen fa jën yooyu itam daanañ jur ci biir siyaan yi ba tax na ab ceebu jën daanañ ko togge ci dëkk boobu di Daaru Raxmaan lu dul xorom fa lay ñore dër boobu mu taxawaloon ci Daaru Raxmaan lépp luy meññee fi tim daanañ ko bayee ci dëkk boobu di Daaru Raxmaan loolu itam taxoon na autorité coloniale yi fi newoon muy ministre de l'agriculture de l'Afrique occidentale française déplacé woon na France ba ci dëkk bii nag di Daaru Raxmaan ngir seet si sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi ngir yéem gu ko sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi yéem ci pexe mi mu def ba daanaka yor luñ mën a wax ak dex mu wéy nag nekk nag ci dëkk boobu di Daaru Raxmaan di liggéey laataa Daaru Raxmaan itam nag kii di sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi nekkoon na itam ci tiib boog Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ba amoon na fa suuf itam daana fa bay ci wetu dëkk bi itam di Touba Bogo boog Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke kii di sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi itam amoon na fa suuf itam ba daana fa bayee ci dëkk bi itam di Ndulo itam amoon na fa suuf itam ba daana fa bayee mujj gi daal li ëppoon ak nekkinam ci dunduk sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi muy diggante Mbàkke Bawal ak dëkkam boobu nag di Daaru Raxmaan mu wéy nag yor ab dërëm ci dëkk boobu di Daaru Raxmaan di liggéey di yar di jàngale ak di tarbiya nekk nag doomu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nekk itam nag ku kiimaane ba tax na itam ñu bari bàyyi woon nañ xel jëmm jooju di sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi bari na itam ci seex si ñu ko joxoon seenu njaboot bari na itam ci doomu ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim yu ko tuddee itam lii di doom ba tax na sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi itam bari na ay turandoo lool ci ëttub ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim sëriñ Abdullahi borom dër bi itam nekkoon na koo xam ne itam tur yu bari lañ koy woowe ndax ay turandoom dañoo wuutee ay tur yuñ leen di woowe waaye yépp rek Abdullahi borom dër bi lañ leen faye ñu mën a ràññee ci turandoo yooyu kii di magam Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke tudde woon na ko doom ndax sëriñ Abdourahman Mbàkke bu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke mi ngi fi woon nëga ni daaw wala daaw jéew rek lañu dëddu moo féete woon itam ci dëkk bi di Ndakaaru Njaay Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke nekkoon itam magam nekkoon xaritam itam tudde woon na kii di sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi doom ndax sëriñ Abdul Akim Mbàkke bu Cheikh Mamadul Bachir mi ngi fi woon te sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi la ko tudde Cheikh Mouhamadul Lamin Baara Mbàkke nekkoon magam itam tudde na sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi doom ndax sëriñ Abdou Kumba Suuna Mbàkke bu Cheikh Mamadul Lamin Baara Mbàkke mi ngi fi te sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi la ko tudde sëriñ Abdou Kumba Suuna moom sax ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ndax jortu naa ne ci turandooy sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi jamono ji moo ci mag sëriñ Soye bu Mbàkke di rakkam tudde na itam doom kii di sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi ndax sëriñ Abdourahman Mbàkke bu sëriñ Soye bu Mbàkke mi ngi fi woon naga ni daaw sax la génn nag lii di àdduna Cheikh Murtada Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim itam tudde woon na doom itam kii di sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi ndax sëriñ Abdou Gassaan Mbàkke bu Cheikh Murtada Mbàkke mi ngi fi ñu gënoon koo xam ci sëriñ Abdul Aziz Murtada naga ni daaw itam la génn àdduna sëriñ Abdullahi borom dër bi la ko Cheikh Murtada Mbàkke tudde woon lii di cheikh yi itam ñu ci baree bari tudde nañ ko doom doomu Maam Moor Jaara bi ñuy wax sëriñ Moor Soxna tudde na ko doom ndax sëriñ Abdullahi Mbàkke yàllaay buur mi ngi fi te sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi lañ ko tudde sëriñ Abdullahi Mbàkke yàllaay buur mi sax moo toog toogaayu Maam Moor Jaara sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma di doomam tudde na sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi doom ndax sëriñ Abdou Xaar mi ngi fi di sëriñ Abdourahman Mbàkke bu sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi lañ ko tudde kii di sëriñ Moor Mbay Siise bu Njaareem tudde na sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi itim doom sëriñ Moodu Xari Ñang bu kër Ñang itim duppee na doom kii di sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi sëriñ Ñaan Jóob bokk ci jàmbaar yi toppoon Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itim tudde na sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi doom ndax sëriñ Abdullahi Jóob bu sëriñ Ñaan Jóob mi ngi fi sëriñ Ñaan Jóob moom sax wóllërew sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi la woon ba tax na bi mu génnee àdduna Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mi wuutu woon Xaadim Rasuul xamoon na
na seen diggante moo sàkku ci sëñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi itam mu taxawu sëriñ ñaan Jóob ngiru kóllëre. sëriñ Moodu Awa Balla Mbacke bu maam Cerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru itam tudde na sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi doom. sëriñ Abdul Aziz Mbacke bu sëriñ Moodu Awa Balla mi ngi fi sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi la ko tudde. sëriñ Moodu Assu bu sëriñ Moor Soxna bu maam Moor Jaara tudde na kii di sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi doom. sëriñ Maxtaar Mbay Kayre tudde na sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi doom ndax sëriñ Abdoulahi Mbay sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi la ko tudde ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu tudde sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi doom. xam naa ko bëgg lim kuñ tudde sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi daa juum. loolu itam tax na ay turandoom wuute lool ay tur yu ñu leen di woowe ndax ki ko Cheikh Mamadul Bachir Mbacke tudde sëriñ Abdul Akim lañ koy wax ki ko Cheikh Murtada Mbacke tudde sëriñ Abdul Aziz lañ koy wax ki ko sëriñ Moor Soxna tudde sëriñ Abdoulahi lañ koy wax ki ko sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma tudde ak Cheikh Mamadul Fadal Mbacke sëriñ Abdourahman Mbacke lañ leen di wax. lii di ay turandoom moom bari na ay tur yu baree bari yu ñu leen di wooye yu wuute waaye lépp nag borom Deurbi rek lañ leen faye. njabooruk sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim gu jigéen gi itam kii di sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi itam ñu ci baree bari tudde na leen doom ñu man cee ràññee soxna Maymunatu Mbacke soxna Muslimatu Mbacke ak ñeneen ak ñeneen. kii di soxna Muslimatu Mbacke moom wóol la réew sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi la woon ba tax na feeñ na lool ci njabootuk sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi ñi bokk ak waajuram waajur di maam Cerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru Cheikh Massamba Mbacke sëriñ Afia sëriñ Balla Coro ak ñeneen ak ñeneen ñii ñépp nag waajur lañu woon ci sëñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi waaye tim ay kóllëreem lañu woon ba ci maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm maam Cheikh Anta Mbacke moom wóol la réew sëñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi la woon ba tax na doomam ji ñuy wax soxna Daba Mbacke bintu maam Cheikh Anta Mbacke sëñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi dëkkoo woon na ko ba tax na am nañu njaboot maam Moor Jaara magi mag lu ëpp ci njabootam wóol la réew sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi lañ woon ba tax na soo demee ci njabootuk maam Moor Jaara sëñ Abdoulahi Mbacke yi bari nañ fa te borom Deurbi lañ leen faye. kii di sëriñ Moor Kayre bokkoon ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim foboon na ab taawam bu mu faye woon ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim di ku ñuy wax sëriñ Cheikh Ahmadou Kayre jébbaloon ko sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi ngir mu yor ko sëriñ Cheikh Ahmadou Kayre moomu sax ci loxoy sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi la génne àdduna loola itam taxoon na waajuram wow di sëriñ Moor Kayre doon ko jaale kim ko jébbaloon di sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi ginnaaw bu sëriñ Cheikh Ahmadou Kayre moomu génnee àdduna nekkoon taawub sëriñ Moor Kayre sëriñ Moor Kayre itam doon na ko jaal na kii di sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi doon ko dëfalaale ndax ma ngi koy wax ne kat kii di sëriñ Cheikh Ahmadou Kayre moomu nekkoon sama taaw ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim rek moom moo taxoon ma jëloon ko jébbal la ko ba tax na génn àdduna googu mu génne àdduna nag ci dëkk boobu di Daaru Rahman ci say loxo du sa coobare du dara waaye daal na nga xam ne Seexul Xaddim dong nag moo taxoon ma jébbal la ko sëriñ Moor Kayre nag ma ngay wax sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi di ko wax ne sama taaw boobu daal di sëriñ Ahmadou Kayre jébbal naa la ko te fam nekk nag bu fekkee ne du àjjana dugalal ma ko àjjana waaye man mii di waajuram bis bu ma ko fekkee sama doom jooju itam nga tàbbal ma itam lii di àjjana ñu teewlu way yi sëriñ Moor Kayre defoon doon jaale waale sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi doomam jooju mu ko joxoon di sëriñ Ahmadou Kayre ginnaaw bu mu génnee àdduna ci loxoy sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi mu di ko jaal di ko dël di ko wax ne sama doom jooju sëriñ Touba Seexul Xaddim dong nag moo taxoon ma jox la ko waaye tey laa la gën a naw tey laa la gën a weg yow sëriñ Abdoulahi Mbacke borom Deurbi ñu teewlu way yi ci sëriñ Moor Kayre defoon ci wàllu wolof. yaa Seexu Abdul Asiis boof naa fi yow ni mu ko yeesal soor may jëkkoon xol du sañ cutuxu ni Kayre moom du la suufeel mukk fam la tegan daa jéeg jutul rente ji wax wuute na ak saxu boobee ma lay jox sama taaw gëm gi raw na fi tey mandal ma maag seex ci say tekkar fatil ci loxo tegee ji leer yi la war maag seex tangal nu ci tuut kon seex te xëy man ma seexaat fatte waaxu bexu toxal ko njeem dafa dal ci kër gu mbég bariwul dëkkal ko firdaw si suukar lem la peey ba dexoo ya Abdu Mbacke dama yërbët bi kar fatiwul tamkem ci ndimbali baatin maa ngi koy saraxu yow am nga baatin bu fatte Kayre mi bu demee fa guy xe naani salsabil ne kuy femaxu baatin bi may wax ci yow muy dëgguloo ma sa wax ñu gis ko kuy tegtaloo say wax du kuy tañaxu an xaw ma baatin damay xool tegtaloo li ma ci kaw ma xam nu li feeñ mooy tegtalub lu laqu xad xiila yorafu shay'un baatinin ci lu feeñ yemoog la baatinu xaw
suniil wa yaa ko saxoo ñoo naa di fàttali yooyee orma muslooyo sottil ci xol bi du gën wurus u feefi yoxo ku réere yi xorma njeem yow réere woo ko mu doy ku sopp walli yu nee ko gi cofeel du tax way yooyu la sëriñ Mor Kayre defoon ngir di jaale sëriñ Abdullahi Mbacke borom dër bi ci doom jooju mu ko joxoon di sëriñ Ahmadou Kayre noonu ko sëriñ Mor Kayre nag dafee ci wolof ni la jaale waate itam kii di sëriñ Abdullahi Mbacke borom dër bi ci kàllaam ak arab ñu teewlu way yim ko defaloon itam ci arab ya shaykhu Abdul Aziz xadaytu laka mudakkiran hurmati lakum wa hurmataka ihlam bi anni lam anqud li tuuli firaqin baynana al-aada qad jadadtu tilka laka ولم أسل بعد بعدي منك أذكركم لطول حب يداككم ومنزلك يا شيخ لا تنس كيريا وعذبك بعد اليوم دنيا وأخرى وهو عاشقك قد جعل في جملة السادات والكرماء فكري ولم ير منهم من يماثلك ظننت أن مقامات الرجال إذا قيست لا يقصر كل دون مقعدك أظن ظن يقين طول فكري في الأمور فني على السباق فضلك في الفكر علم يرى بلا تعلمه علما نفيذا بذاك الله أورثك كذاك تقوى إله الناس كان يري من الله تقوى الله علمك كذاك ابن خيار الأولياء يرى علم الحقيقة كل ذي مناقبك وليس كل هداة نيل منسلكم خصصت جملة هذه من وراستك way yooyu ngeen dégg nag la ko sëriñ Mor Kayre defaloon ginnaaw bu mu ko jébbalee taawam ba di sëriñ Ahmadou Kayre sëriñ Ahmadou Kayre moom nag génne àdduna ci loxoy sëriñ Abdullahi Mbacke borom dër bi sëriñ Mor Kayre nag doon jaal sëriñ Abdullahi Mbacke borom dër bi doomam jooju ci kàllaamay olof ak arab lool moo nekkoon wayya sëriñ Mor Kayre nag ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim la bokkoon te bokkoon na itam ci bindkat yu mag yi mu wéy nag nekk ci dëkk boobu mu gor di daaru raxmaan moom sëriñ Abdullahi Mbacke borom dër bi dër boobu mu yoroon nag ci daaru raxmaan laataa mu fi bàyyikoo nag dër bi mujj na fi bàyyikoo ci coobarey sëriñ Abdullahi Mbacke borom dër bi ci at mii di 1955 la sëriñ Abdullahi Mbacke borom dër bi wax ne seetlu na ne daal dafa bëgg a bàyyi nag lii di dër bi ci at mii di atum 1956 ca mois de janvier ba tawub ëgg nag amoon na bu méttee métti ci noorub 1956 boobu ci la sëriñ Abdullahi Mbacke borom dër bi nag jaaraale suulaale nag lii di dër ba ci tawu ëgg boobu nag la sëriñ Abdullahi Mbacke santaane dëkk yi wëroon daaru raxmaan muy Kayre Mbay Kanka Mbacke Bawal ak dëkk bii nag di kër kàbbu ñu fab ngooñ mu xuurma ak mboom ma suule ko nag lii di seyaan ya ci nawetub 56 boobu sëñ Abdullahi Mbacke borom dër bi nag pataas la fa mujjee bay pataas boobu nag moo nangu woon ba yéem ñu baree bari ci 1957 bayuñu fa dara ndax suul nañ dër ba ci 1958 itam bayuñu fa dara ndax suul nañ dër ba ci 1959 itam bayuñu fa dara ndax suul nañ dër ba ci atum 1960 nag la génn àdduna ca fukki fan yaak juróom ci mois de janvier ba kon laata sëñ Abdullahi Mbacke di génn àdduna dër ba jóge na fa ci coobarey sëriñ Abdullahi Mbacke borom dër bi dër boobu itam ca la fa daa ñore daanañ ko jaay siitam ci dëkk bii di Mbacke Bawal googu itam sëñ Abdullahi Mbacke borom dër bi itam amoon na fi lu tollu juróom-ñaari kër ci biir juróom-ñaari kër yooyu mu amoon ci Mbacke Bawal lenn ci njabootam fa lañ féete ku bëggoon dëkk bii nag di Mbacke Bawal la ba tax na néew na lool sëriñ Abdullahi Mbacke borom dër xëy ba ngoon te ñëwul nag ci dëkk bii di Mbacke Bawal kon ku fonkoon Mbacke Bawal la ba tax na itam juróom-ñaari kër am na ko sax ci dëkk bii di Mbacke Bawal dëkk bu sell bi itam di Touba sëriñ Abdullahi Mbacke amaatoon na fi yeneen kër waaye kërug daaru minnam gi moo nekkoon kër gu gënoon a siiw ci këram yi kër gii nag wuuf jumaay Touba ji di kër sëriñ Abdullahi Mbacke borom dër bi sëriñ Abdullahi Mbacke borom dër bi ginnaawam nag la ko moom ndax bi ñuy natt dëkk bi ci atum 1960 le Cheikh Mamadou Fadal Mbacke waxoon sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di ko xamal ne na fexe daal ba mook sëriñ Abdullahi Mbacke borom dër bi nañ taqaloo ak kër ndax ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xaddim mas na leen a wax ne Cheikh Mamadou Fadal Mbacke yaag Abdullahi mii kat yéenay dëkk ca àjjana loolee nag la Cheikh Mamadou Fadal Mbacke doon fàttali sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di ko wax ne kon nag nañ tàmbali yëf yi ci àdduna bii fexeel booy natt kër yi maag sëriñ Abdullahi Mbacke
borom dër bi ñu dend kër gi sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi xamu ko waaye ginnaaw bu mu fi bàyyikoo nag lañ natt dëkk bi ci mois de janvier 1960 la fi bàyyikoo te ci mois de avril 1960 lañ natt dëkk bi ginnaaw bi nag lañ jébbal kër gi sëñ Cheikh Daaru Rahman kon lii moo waral kër sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi wuuf jumaa ji mu nekk nag ku bëgg xaadim rasul moom sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ku fonk ay magam ak i rakkam ngir nag xaadim rasul seen waajur ba tax na itim nag saa su ne daana ziyaare si barabu waajuram wi xaadim rasul ba am na benn bis sax mu ñëwoon nag doon ziyaare si barabu xaadim rasul bi booba nag sëriñ Xamsatu Jaxate mi ngi ci këram gii nag wuuf jumaa ji ginnaaw bu sëriñ Abdoulahi Mbacke wàccee nag ci oto bi nag jubali nag barabu xaadim rasul bi booba nag kër sëriñ Xamsatu Jaxate ak jumaa ji nag dara nekku fi bu sëriñ Xamsatu Jaxate nag toogee këram ku nekk ci jumaa ji nag dana la gis ginnaaw bu mu laajee kële wàcc ci oto bi nag jëm ci barab bi nag kan la ñu di ko wax ne daal kee sëriñ Abdoulahi Mbacke la moom xaadim rasul sëriñ Xamsatu Jaxate nag di xamal ñim toogaloon di leen wax ne jamono jii de ku baax ki sëriñ Tuubaa xaadim rasul nag nekkul nag ci barab bi sëriñ Abdoulahi Mbacke ma la jëm fa bu fa yàggee ma xam ne nag xamul dara nag ci waajuram ndax jamono ji waajuram nekku fa bisub kero sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi daa dugg rek ci barab bi génnaat lii nag sëriñ Xamsatu Jaxate nag wax na ko bis boo xam ne ni sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi nag da doon ziyaare si nag barabu waajuram wa mu wéy nag des nag ci dëkk boobu mu gor nag di Daaru Rahman ba nim génnee àdduna ci atum 1960 moom doomu xaadim rasool bi mi ngi génn àdduna ci dëkk boobu mu sañcoon di Daaru Rahman ci feebar bu ko tëral ci diirum ñaar fukki fan ay atam toll ci juróom fukki at ak ñett bi muy génn àdduna ci dëkk boobu mu goroon di Daaru Rahman bisub alxamis la tombeel ci guddi ba set di ajjuma alxamis jooju ci guddi heure ba mënoon nañ koo xayma ci minuit jàpp 1 heure du matin sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi mi ngi génn àdduna guddik alxamis jàpp fajarug ajjuma ajjuma jooju nag moo dëppoo woon a fukki fan ak juróom benn ci weeru rajab ci atum 1379 ci gàddaay gi ajjuma fukki fan ak juróom benn ci weer wi di weeru rajab ci atum 1379 ci gàddaay gi dëppoo muy vendredi 15 janvier 1960 vendredi 15 janvier 1960 ginnaaw bu sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi génnee àdduna lañ ko yëgal na ki toogoon toogaayu xaadim rasul nekkoon magam di cheikh Mamadul Faadal Mbacke cheikh Mamadul Faadal Mbacke nag moo woolu magu sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi nekkoon itam xaritam di cheikh Mamadul Bachir Mbacke cheikh Mamadul Bachir moo taxawu sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci armeer yu mag yi sooy dugg ci armeer yu mag yi ci sa loxo ndeyjoor foofu la sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi nekk ci bëccëgoog ajjuma fukki fan ak juróom benn ci weer wi di weeru rajab ay xalifaam nag nii la tëddee moom sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi sëriñ Cheikh Daaru Rahman di kim faye xaadim rasul di waajuram moo ko wuutu ci atum 1960 ba nëgëni ñu koy ñaanal moom sëriñ Cheikh Daaru Rahman suñ borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ndax saglakat ci Daaru Rahman ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem nag ñum séqal sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi moo xam doom sët ak turandoo ba ci taalibey sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi nag am na bis buñ koy fàttaliku muy li ñu tudde ak màggal ndax bëccëgug alxamis di fukki fan ak juróom ci weeru rajab lañ mujjee gis jàmbaar jooju di sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi bëccëgug alxamis googu ñu ko mujjee gis la ak njabootam jàpp nag di ci fàttaliku sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi muy fukki fan ak juróom ci weeru rajab ndax ci guddik alxamis googu ca fajar ga di ajjuma ja lañ ko ñàkk màggal gi nag ñu ngi koy màggale ci dëkk boobu mu goroon di Daaru Rahman ñuy ñaan ci doomu seexul xaddim ba te nuroo woon ak seexul xaddim dañ doon wooyee borom dër bi yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te wanale koog waajuroom wa xaadim rasul lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ borom saafara ci darajey Abdullahi amin